salaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di siyaar parce que nekk rek ma doon jox sa wàccuwaay dama gis patriote yi ñenn si patriote yi dagg vidéo Prodac moomu Prodac ñaar di si wax jot li muy wax si Amadou Ba naan xaw ma affaire du gagné nangam ak nangam moom ma ne ka ñàkk a ànd ak ñoom loolu suñu yoon nekku si patriote yi ñun instant am na la ñu doy tey jii lépp coono yi Ousmane Sonko nekk rek Prodac moom moo ko teg si loo xamante ne ay caaxaan ak ay tappale donc lan moo tax ñu nekk fi di ko jël di ko teg donte ne sax day dal ñële suñu yoon nekku si loolu lan moo tax mën ñoo concentré wu si li nga xam te mooy suñu kanam bëgg a jël vidéo yooyu di ko dagg ñu doon wax si moom naan ay yàlla na saytaane xeeb dool yi na gën a tàkk foofu suñu yoon ne bu leen lijjanti loolu ñun li ñu war mooy ñu jéem a xool ñu sensibiliser nit ñi fii si Diomaye loolu mooy suñu yitte mais pas du dugg si yëfi jàmbur waaye